asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen bi di xibaari football ñu door xibaar yi ci doomu Côte d'Ivoire bi di Eric Bailly ginnaaw ba mu daggee contrat bi nga xam ne lëkkale woon na ko ak Besiktas doomu Côte d'Ivoire bi xaatim na contrat ci club bu ñu naan Villarreal nekk ca championnat bu Espagne gonek Inter gi tamit di wuyoo ci turu Mkhitaryan yokk na contrat am ci club boobee ba atum 2026 kon gone gi dana wëyal ak club bu Nerazzurri bi ba atum 2026 waaye it Inter yemuñu ci Mkhitaryan ndax seen latéral bi di Di Marco nekk ci forme bu doy waar gone gi Inter yokk nañ contrat ba atum 2027 moom nag Inter yokk nañ salaire am moom Di Marco waaye nag dina toog ci club boobee ba atum 2027 FC Barcelone de dañoo bëgg gone gi di Mason Greenwood gone gi nag ma nga ca Xetafe waaye waa Manchester United ñoo leen ko àll Barcelone nag jamono ji pare na ngir def 45 millions d'euros ci gone gi di Mason Greenwood loolee nag bu sottee ba Greenwood dem ca FC Barcelone 10 ba nga xam ne Léo Messi moom la daan boot ca ndodduma numéro boobee la Greenwood di boot Botafogo de pare nañ ngir jënd doom Brésil bii di Luis Enrique gone gi nag Marseille moo ko moom da koo àll ca Botafogo waaye Botafogo ci fan yi ñu jëm dinañ def offre buy toll ci 6 millions d'euros boole ca bonus jox ko waa Marseille ngir ñu jox leen gone gii di Luis Suarez Tottenham de ñi ngi waxtaan ak Chelsea ba léegi ngir Chelsea man leen a jox gone gii di Conor Gallagher waa Tottenham nag liñ bëgg moo di mercato bi ñu jëm gone gi dem ci seenub club Chelsea nag dàqut jaay gone gi loolee tax na ba jamono ji Tottenham leen rek lañ gis moo di yóbbu Conor Gallagher ci seen club boobee Al Ittihad di club ba nga xam ne ca la Karim Benzema nekk ak N'Golo Kanté ak Al Shabab di club ba nga xam ne ca la Abibou Diallo nekk ñaari club yooyee daal dañoo bëgg doomu Maroc bii di Azzedine Ounahi donte benn offre amalaguñ ko maanaam joxaguñ benn xaalis waa Olympique de Marseille waaye bëgg-bëgg bi moom mi ngi fi ñaari club yooyee nekk ci Arabie Saoudite dañoo bëgg gone gi di Azzedine Ounahi waaye yemut ci ñaari club yooyee ndax kat Al Ahli ak Al Hilal nekk ca championnat bu Arabie Saoudite ñoom it dañoo bëgg Ounahi waaye it Al Duhail nekk ca championnat bu Qatar dafa bëgg Azzedine Ounahi te Maroc nag pare na ngir bàyyi gone gi mu dem ci mercato bi ñu jëm c'est officiel lii de am na ba noppi ndax kat gone gi di Victor Lindelof nekk ca Manchester United club boobee yokk nañ contrat am gone gi dana fa toog ba atum 2025 waaye naka noonu it gone gi di Fernando juboona ak waa Séville dagg nañ contrat bi nga xam ne moo leen lëkkale woon gone gi di Fernando nag pare na ngir dellu ca Brésil ga nga xam ne fa la dëkk football ca championnat boobee Matix nekk ca Stade de Rennes gone gi waa Lyon dañ ko bëgg Lyon nag liñ bëgg moo di jënd ko mu dem gunge ñoom Tolisso ca milieu terrain boobee gone gi nag leen rek la bëgg jamono ji mu di jóge ca Stade de Rennes te jamono ji nag Lyon pare nañ ngir defal ko offre jële ko ca club boobee yóbbu ko ca seenub club Anthony Martial di doomu France day dafa tawat maanaam dafa feebar loolee nag ki ko xamle moo di ka koy tàggat di Eric Ten Hag dolli na ci nag ne tawatam boobee tëral na ko ñetti semaine loolee moo tax jamono ji gisuñu ko ak waa Manchester United Saïd Benrahma di doomu Algérie jamono ji nag club yu bëri dañ ko bëgg waaye gone gi nag Olympique de Marseille moo ko gënal moom nag du dem ca CAN ba li ko waral moo di Jamel Belmadi woowu ko waaye gone gi jamono ji Marseille dañ koo bëgg te pare na ngir dem ca Marseille waaye nag lii gàkk-gàkk bi moo di Marseille mënuñu ko fay salaire bi nga xam ne West Ham doon nañ ko fay kon daal bu dee bëgg naa dem dëgg ca Marseille faaw mu wàññi salaire bi nga xam ne moom lay fay Tottenham de dañoo bëgg ab défenseur central ci saison bii nga xam ne ci lañ nekk jamono ji nag kiñ gën a bëgg moo di Todibo nekk ca Nice waaye buñ mënta am gone googi di Todibo liñ bëgg moo di dem ca Genoa indi gone gi di Dragozin gone gi nag waa Tottenham bëgg nañ ko teg ci it ki leen di tàggat di Ange Postecoglou bëgg na gone gi ci semaine bii ñu dëgmal nag Tottenham dinañ def offre yóbbul ko waa Genoa ngir ñu jox leen gone gi di Dragozin Mathias Soulé di joueur bu Juventus ale ko ca Frosinone tey jii yëkkati nay kàddu lim xamle moo di lim bëgg de moo di toog ca Frosinone googee ba saison bi jeex moom nag équipe nationale bu Italie dañ koo bëgg ngir mu football ci seen équipe boobee waaye moom kat lim bëgg moo di football ci dëkk ba mu fekk baax mu di Argentine te jamono ji nag mi ngi xaar wooteeb Scaloni ngir kat dem ci équipe boobee di Argentine football fa Thilo Kehrer di doomu Allemagne nekk ca West Ham club yu bëri dañ koo bëgg Monaco ak Rennes bokk nañ ci club bi ko gën a bëgg waaye Bayern Munich bu Thomas Tuchel tamit dañoo bëgg gone gi te Thomas Tuchel nag xam na lool gone gi ndax doon na ko tàggat ca Paris Saint-Germain jamono ji nag lim bëgg moo di ñu indil ko gone gi ca clubam boobee Cristiano Ronaldo mag la de waaye fam ne woon ma nga fa ba léegi ndax kat joueur Al Nassr bi jamono ji kenn ëppalewu ko bi ci atum 2023 bi at mii ñu nekk te muy waaji jeex joueur bu ci football rek Cristiano Ronaldo moo la ëppale bi xibaar yi buur na mbokk yi cant ak ngërëm ñeel na leen abonné leen bu dee dafa goo leen ko dig daje beneen yoon ci yeneen xibaar jaa ngeen jëf